abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. asalaamaaleykum chers téléspectateurs chers internautes ñi nga xam ne ñooy faral di topp seen chaîne Mef7 TV ñi nga xam ne c'est la première fois ñu tombé ci chaîne bi ñoo leen di ñaan ngeen abonné like tey partager le maximum les vidéos. tey nag li ñu doon wax rek émission bi nga xam ne ñu ngi koy faral di def altine bu ne ma koy ànd ak sëñ Moustapha Seck Baye Fall di nit ku baax nit ku sell. tey nag ñu ñëwaat ci xel mu sell di émission boo xam ni bi mooy deuxième numéro bi ñu war a waxtaanee ay ponk yoo xam ni sëñ Tuubaa moo ñu ko bindal bàyyil ñu ko fi comme rek d'habitude sëñ Tuubaa moom amul dara lu ñu koy sosal waaye dañuy sof rek ay kàddoom ngir jàng ci ngir niitu ci xam fu ñu teg suñu tànk leeral suñu yoon. juróomi baat yi nag la ñu sëñ Tuubaa bàyyil ñu war ko toj jàngat ko ak sëñ Moustapha Seck muy ñeent ponk yoo xam ni benn bi mooy waruwaay bu gaaw jullit war na ko am sëñ Tuubaa ko bind. beneen bi moom mooy kër gu yaatu jullit war na ko am sëñ Tuubaa moo ko bind. ak yëre yu rafet ak lampe bu leer loolu nag ni ñu koy déggee yaakaar naa ni yomb na lool waaye dina wuuteeg ak ni ko sëñ Tuubaa faram fàccee kon boog duñ def lu bàyyi sëñ Moustapha mu nuyoo ñu tàmbali liggéey bi nag jëm ci xel mu sell. aouzu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki internet yi nga xam ne ñooy seetaan di bàyyi xel Mef7 TV di wax ne bi mooy sunu deuxième émission di ñaan sunu borom mu doon barke ba nopp bu ko dégg mu tàbbi ci xol su tàbbee ci xol yàlla na doon leer guy jëriñ di wax ni du gën fee xam du gën fee man waaye yéene lañ ànde ngir liggéeyal sunu borom ci jullit ñi tey nag ñu fas yéene indi ñeent yoo xam ne Serigne Touba daa waxoon ni jullit bu ne war na ko am ne ko El Hadj indee noonu rek la demee ñeent yooyu nga xam ne moom la Serigne Touba lim muy yan baxi lil mumin arbaatu ashiya jullit bu ne war naa am ñeenti yëf bi ci jiitu nee na jullit bu nekk war naa am waruwaay bu gaaw dàbbatun fariha waruwaay bu gaaw ñaareel bi nee na daarun waasiatun jullit bu nekk war naa am kër gu yaatu wa siyaabun jamilatun jullit bu nekk war naa am yére yu rafet kodd mu rafet jullit bu nekk ñeenteel ba nee na war naa am siraajun muniir muy làmp bu leer kon ñeent yooyu ndax ni ko jamono déggee ndax noonu la ko Serigne Touba gise am na wuute kon mbokk yi képp ku bëgg a xam ana nu Serigne Touba faram fàccee ñeent yooyu dang ñuy topp nu ànd ak yow ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul elhadji. waaw kon sëñ Moustapha jërëjëf comme ni nga ko waxee rek maanaam bëggat neen suñu xol sedd na ci xel mu rafet maanaam képp koo xam ne rek bëgg nga jëriñu ci Serigne Touba ay bindam toppal Mef7 TV muy Mame Fallou TV tey nag ñeent baat yooyu ñu ngi koy déggee ak ni ko Serigne Touba déggee dafa wuute sëñ Moustapha yaa koy leeral lan la suñu ba wax. jërëjëf El Hadj maa ngi am mbégte lool ànd ak yow émission bii te tey wax ne lii njëriñ la ndax jàpp naa ni fii la jamono toll lii mooy ñun suñuy valeur ak suñuy référence yi nga xam ne ca lañ war a teg suñu tànk ba mën a jëriñu waaye jëriñee ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Serigne Touba wax na ak jamono nee na jullit bu nekk war naa am ñeent bi mu njëkk a wax nee na mooy dàbbatun fariha jullit bu nekk war naa am daamar waruwaay bu gaaw waa ndax yow Cheikhul Khadim daamar ji ngay wax ndax 4x4 la ndax 8x8 la ndax fordu ngay wax ndax ransu ngay wax Sëñ Tuubaa nee na déedéet ndax bato ngay wax de waaw gaal ngay wax wala gaalu looco ngay wax wala seret ngay wax Sëñ Tuubaa nee na waxuma yooyu de nee na waxuma seretu mbaam waxuma saretu fas waxuma 4x4 waxuma 8x8 nee na daaba ju gaaw daamar ju gaaw waruwaay wu gaaw bi may wax Serigne Touba nee na mooy am xel sëñ bi xel mooy nit am na benn philosophe boo waxoon ni nit ñi li ñu wuute ak bàyyima yi nee na mooy am xel sëriñ bi xel xam nga sax philosophie ñu ngi wax xel dafa composé ci ñaar ash-shu'uriyya ak la shu'uriyya mooy la partie éveillée et la partie dormante xel dafa am côté boo xam ne mu ngay nelaw am na côté boo xam ne yeewu na dañ koy defal éveil de conscience loolu philosophie dañ koy jàngale kon xel mi Sëriñ Tuubaa wax ab julit nit ku nekk war ngaa nite
xel Sëñ Tuubaa nee na mooy daaba ju gaaw joo xam ne ku ko war mu yóbbu la ci sa destination te doo sonn doo jàdd. waaw sëñ Moustapha maa ngi jégalu foofu xel bi nga wax dafa ma ñor trop ndax bu ñuy wutaleeg nasaraan si dañ naan ñu ëpp xel te Sëñ Tuubaa da ko leeral ci xel maanaam ni nga ko leeralee xam naa ci nga jëm waaye nag foofu day weddi maanaam li nit ñi xalaat ne tubaab ñoo ñu ëpp xel ndax ma bàyyi la rek nga gën ko leeral mais dama bëggoon dugg rek ci tomb boobu ngir wax ni que tubaab bi ëpp ñu xel ñun nit ñu ñuul ñi ndax Sëñ Tuubaa da ko leeral bàyyi nga dem. ëpp ñu xel ëpp ñu daraja ëpp ñu wilaaya ëpp ñu xam-xam léeg-léeg sax ma dégg amuy wax ne tubaab yi ñoo gën a yaru sëriñ bi nun kay noo déggul ni ñu sëriñ bi yaree aka mën a yar aka mën a tërbiya xel mi mu lay wax xanaa xamoo ne am xel mën naa dem sax bañ jàppe ko wilaaya xel mu sell te rafet am xel di gudd te rafet li bon kay mooy xel mu gàtt te ñaaw xel nag ku yàlla bind am xel la jox xel nag ci li nit mën a jaar ba def boppam koo xam ne day gënal yàlla ci li yàlla bind wala xat karam naa bani aadam wala karam naa bani aadam boo yàlla di wax ne nit a ma gënal ci lépp lu ma sàkk nga xam ne fas ni mu baree doole jinne ni mu baree doole géej ni mu baree doole jaww ji ni mu baree kattan ak doole àll bi yaatu doon ndànd fay goo xam ne kenn xamul fu mu yem sunu borom ne lii lépp nit a ma ci gënal kon nit yàlla teral na ko nun nag sunuy valeur ak nit ku mel ni Cheikhul Khadim yare mën nañ cee jëriñu ndax li ñu yàlla defal nit ku ñuul ku am xel la nit ku ñuul ku am doole la nit ku ñuul ku dëgër la nit ku ñuul gaawul tawat nit ku ñuul gaawul feebar nit ku ñuul gaawul dee ndax yi rey borom der bu weex sax rey nit ku ñuul ku yàlla may ak xarañ la te bala nga koo xam nga jaxasoo ak nasaraan bi nun tubaab bi dañuy jaar kay ci sunum xel bëgg noo noot bëgg noo nax waaye nit ku ñuul mën naa cee tudd ñu bari ñoo xam ni tey buñ dee wax ku mel ni Cheikh Anta Diop sëriñ bi jommaloon na tubaab bi ci xelum nit ku ñuul kay la ñuy jaar ba wan leneen ñoo la gën a yewwu waaye nit ku ñuul yàlla taral na ko Cheikh Amadou Bamba day wax ni n'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas en profiter. Moussa fa jàngee. fi ñëpp di jànge rek. man dama yaakaaroon yow ci xas di yéen ci alxuraan bi ndax yow da ngay nasaraan. waaw xam nga boo jàngee alxuraan jàngi diine da ngay fekk lépp day daje ci yow. moo tax day tontu lii ngay laaj. yi nga ab tubaab. ak njàngum tubaab képp. taxula yewu taxula gën taxula dem fenn. nun li nu yàlla defal mooy alxuraan. ñi jàng alxuraan sax. dañ leen a jàppe woon démb ay dof. ak ñu tekkiwul dara ak ay seer lañu. wala ñoom amuñu maturité. waaye ñooñu tey la yàlla dogal ñooy doxal àdduna. léegi xam-xam yi génn ci scientifique yëpp. alxuraan la. médecine. alxuraan la. dañoo dem ba ñoom scientifique yi seen bopp dañoo jommi ci alxuraan junni at ak ñeenti téeméer ñoom ñu door a toll ci xam ne ki alxuraan waxoon na lii kon xel mu sell xel mu rafet mu ngi tukkee ci alxuraan ma tax Sëriñ Tuubaa wax ni mooy ndeyee xam-xam yi alxuraan moo pekk lépp moo dajale lépp kon képp koo xam ne ëpp julit nga as gor nga te dund ci réew yi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa nekk woote ci man nga gën man ngaa raw man nga gën aw demin koo xam ne doxewul fii Sëriñ Tuubaa doxee ci sa xel mu rafet ak ci sa xel mu sell ala jigéen foofu damay dëggal tuuti rek ci li ngay wax ni ci Sëriñ Tuubaa nu mu peegee alxuraan ak ni mu ko moomee ndax boo xoolee jongante yi weesu en 2021 2022 bi yi ci am ñëpp Tuubaa lañ jógee ba ci bëgg démb sax xale bi nga xam ne moo demoon Dubaï nekk concours international Ndati Cissé moo jël paie de Tuubaa la dëkk nekk waa kër Sëriñ Mor Mbay Cissé nga xam ne kon alxuraan bu damay dëggal ñi nga wax ci alxuraan am na ñoo xam ne sax ay borom barke lan ay borom daraja nekk ci réew mi muy waa Sénico di waa Serigne Mbuub mi nga xam ni nitu alxuraan la di Góora Ngom mi nga xam ne mooy Xelkom Bache nga xam ne ak Ablaye Dia ñoo ñëpp ay nitu alxuraan lan daara lañ waaw kon day wedd kon li nasaraan si wax nii que ñoo ñu gën a yeewu ci ndax ñoom jàng ñu nasaraan te fi ñu toll ñoo ngi gérer ay entreprise yu mag gënuñ ñoo yeewu de mën naa nekk nag ñu gën ñoo jekku àdduna waaye dañ ñoo noot rek jël sunu doole gis nga réew tugal yii richesse su Afrique lañ demee te it ñoom
xam nañ ne doomi Afrique yi fañ leen téye ñu ne fa xam-xam ak xelum doomi africain yi la ñu wéyee te itam yàlla taral nañu ñun kay ñoo wàcc sunu ànd te ànd boo wàccee sa ànd boo dem fekk ci borom lu dëgg ñun leen mën a wax mooy réew mi ñu nekk daal doomi daara yi ca nekkoon ñu jàpp ne doomi daara warta tekki doomi daara yi ñu jamonoonteel ñoom weddi nañ lool ñi nga tudd fii ay kàngam lañ ay milliardaire lañ ñoo xam ne ñi ngi gérer seen ay entreprise di dimbali seen askan ngir yàlla te xelum képp Serigne Cheikh Fall Baye Góor dafa wax ni nee na intellectuel du bari du yër ay téere intellectuel nee na du bari loo jàng nee na Serigne Cheikh Fall nee na intellectuel dëgg mooy xam la nekk nga la war nga nekk ci xam la war mooy waaw nee na xam la war nga nekk ci mooy intellectuel waaw mais sëñ Moustapha est-ce que ñi tuddee intellectuel ci Sénégal fii ndax jàngum nasaraan est-ce que la tax ñu leen di wooyee intellectuel ndax amal na njëriñ askan bi moo nu retardé nous sommes un peu en retard nag parce que dañoo am ay dirigeants yoo xam ne nous sommes mal gouvernés su fekkee sañ naa ko wax nous sommes mal gouvernés parce que nos dirigeants ñoom fi ñuy gisee ak askan wi niñ leen rombe ci xalaat mais c'est diamétralement opposé sëriñ bi depuis 1960 ba tey ñuy wax Sénégal développement te da nga koy dégg rek doo ko gis kon nous sommes mal gouvernés am nañ pétrole am nañ gaz am nañ fer am nañ phosphate am nañ jën yi nga xam ne napp nañ ño ba sardine bii dañ koy tibb di ko yóbbu tugal di ko def farine de poisson boo xam ne fee ñu ngi koy dundale seen ay porc lañ koy dundale di ko dundale seen volaille yi di ko dundale jën yi nga xam ne moom la ñuy def ci seen kii mais sëñ bi kon Afrique fu ñu jëm te lépp ngi fi kon bokk ni ko sëñ Moustapha Seck waxee rek Sëñ Tuubaa bind ko muy waruwaay bu gaaw muy xel kon ñun ñi nga xam ne ay nit ñuul lañ di ay taalibe Sëñ Tuubaa di boroomi alxuraan boroomi xaafis yi te bokk ci askanu Afrique maanaam nañu jëriñoo suñu xel ndax tubaab bi gënuñu ëpp ñu xel waaye nag la ki toppaat mooy beneen baat bi nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ko muy kër gu yaatu nu ko Sëñ Tuubaa tojee mooy muñ ñaareel bi mu waxee ne jullit bu nekk war naa am waruwaay wu gaaw yi dégg nga ni mu ko définir nee na mooy xel mu rafet ñaareel bi nee na jullit bu nekk war ngaa am kër gu yaatu daarun wasiatun Sëñ Tuubaa nee na mooy kër gu yaatu gi mu wax nag nee na mooy muñ gis nga lislaam dama dégg Sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu mu wax ni lislaam dañ ko noot te seytaane du bëgg mukk lislaam am ndam loolu tax na ba tey jii muñ rek la ñooñ lislaam fa seeni dëkke moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni sabran jamilan la takun kasula innal kasula laay sudul ji la Sëriñ Tuubaa nee na muñ leen muñ ko rafet te bañ a tayal ndax ku tayal du doon mukk sangub jamonoom muñ nag egg na ci moom ni mu ko jàngalee jullit bu nekk lu la dal ci sa vie ci sa environnement ci sa vie familiale ak li la wër sa entourage familial ak lu mën a xew Cheikhul Khadim nee na nga muñ gis nga muñ yegg na ba ci lépp lu yàlla dogal na la neex El Hadj Guèye mii xëy yor 4x4 nga ne moo da ko lijjanti ji ay pexe la di wala moom politique bu démb bi war na koo mën a may 4x4 wala moom kañ la fi yooyu ak coxor lay mujj doon te soxor baaxul moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne na ngeen muñ gis nga muñ kër gu yaatu la Sëriñ Tuubaa kër gi muy wax du 150 mètres carrés yoo xam ne da nga koo jënd ba 200 mètres carrés yoo jënd meublé ko na ci biir ne loolu du kër gu yaatu mooy muñ julit ñi nag tey ñun dañuy waare ak a jàngale waaye jëfandikoo wuñu kàddu yàlla dégg nga sëriñ bi nan muñ te dellawaat suñ bopp yàlla da ngay dugg sax ci oto ma joxe rek exemple bu terre à terre nit def la dara ci oto nga fay ci oto ba saagante lay mujj ana muñ nit day dugg ci jàkka wala ci barab bu ñuy jaamoo yàlla war a muñ ba génn waaye dana fa wane moom xolam bu xat ak naqari deretam te jaru ko te it adduna bii lépp luñ naan muñal bésu ngi ñëw boo xam ni
da nga muñ soo bëggee muñ da nga muñ soo bëggut a muñ kon te noo muñ te ab julli nag li mu am sun borom dafa wax ni sama jaam ñi nga xam ne gëm naa ne samay jaam lañ te nangu naa ne samay jaam lañu mooy ñi nga xam ne lu leen mën a dal qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsi min al amwali wal anfus was samarat wa bashiri sabirin alquran nee na ngeen naa bégal ñi nga xam ne ay muñkat lañu wa bashiri sabirin as sabru boobu suñu tuwaa utiliser mooy sabru kon muñ nan muñ moom dem na nag ba wax boromam ne ko yaa rabbi maa aatayta lépp loo ma jox danaa la gërëm fa shukru wa maa manaxta faridan wa sabru loo ma xañ danaa muñ te gërëm la kon as gor war naa mën a muñ ak lu mën a xew rek muñ ngir yàlla muñ nag Sëñ Tuubaa nee na ñett la as sabru fii as sabru an as sabru ala xam naa loolu dañuy bàyyi ba benn jamono dinañ indi as sabru fii loolu waxinu arab la as sabru fii mooy muñ ci biir jaamu yàlla jamono bi ngay jaamu yàlla ni ci biir ak topp yàlla da ngay muñ as sabru fii dégg nga as sabru an muñ wan gannaaw lu ñaaw as sabru anil masiya wan gannaaw lu ñaaw doo ko xool doo ko gestu dégg nga yombul moo tax bàyyi lu ñaaw moo gën a jafe jëfe ndigal moo tax fexe ba bàyyi tere yi ëpp doole sax jëfe ndigal yi am na ñu wax ne nag booy jëfe ndigal yi yaa ngi bàyyi tere yi waaye seytaan léeg-léeg mu raf galgal boo xam ne am na ñoo xam ne bàyyi tere yi mënuñu ko de wattandiku leen jigéen wattandiku leen naan wattandiku leen lekk lu araam am na ñoom ne mënuñu koo muñ di mooy seen nattu am na ñoom dañoo baax ba ci géej waaye biteel duñ ko jaral aw yoon am na ñoo xam ne dañoo baax ba suubu ci géej gi waaye jigéen mënuñu koo muñ mooy seen nattu kon as-sabru an as-sabru ala muñ nag ne ci yoon wi. nag moom yàlla nañ boole ñu leen bokk ci ñi muñ tey moytu. yàlla nañ bokk ci ñi muñ tey moytu. mooy ñetteel bi mooy yëre yu rafet. yëre yu rafet. ni ko nit ñi déggee ni ko Sëñ Tuubaa tojee. Sëñ Tuubaa nee na jullit bu nekk ñetteel ba war nga am yëre yu rafet. mooy siyaabun jamilatun. siyaabun jamila mooy yëre yu rafet. jullit bu ne yëre yu rafet yi Sëñ Tuubaa di wax baa njortu leen ne jesner la wala ganilaa la wala mbasin riche la Sëñ Tuubaa nee na déedéet waxuma lool de baa fus ni guerre bi génn bër ki dee moo njaay Sëñ Tuubaa nee na waxuma boobu de bu leen foog ne nag suwaa la bu leen foog ne nag beneen la déedéet nee na yëre yu rafet yi may wax mooy kersa hélas xanaa xamoon li nu dal fi mu ne nii nun sénégalais nun ñàkk kersa moo nu dal xam nga tey WhatsApp bii ak TikTok mii ak Snap dañ ciy door a jot waaye sunu ñàkk kersa tax na ba ku ne yaa ngi ne fàng nag waxuma la ñiy jaamu yàlla di ko filmer di ko wane te jaamu yàlla dañ ko daan nëbb Sëriñ Tuubaa nee na kuy jaamu yàlla wéet ba nit fekk la fa ne sa waay da ngay julli heure bii nee na boo ci bégee ñàkk nga loo amoon kay képp kuy jaamu yàlla nit fekk la fa ngay jaamu yàlla fekk da nga doon nëbbu mu ne diw da ngay def lii nee na boo ca bégee ñàkk nga loo amoon ndax ngistal dugg na kay kon nëbbu baax na lool tey nag dañuy jaamu yàlla xëy toog ci grand place bi toog alaaj gay na ko biig de damaa naafila téeméeri rakk wala biig alxuraan laa fa ne jàng ba bët set di ko wan ne ko jàmbaar nga iblis jël wàllam ndax ngistal dugg na léegi waxatuma loola ci jaamu yàlla waaye lu bon ak lu ñaaw dañuy to si saa la xaw ma di ko wane jigéen di ko def waxuma la góor de xale yu ndaw ak ay jigéen waa léegi nun fu nuy muccee ñaareel bi mooy kersa amatul jigéen dafa wuññi awraam mu njëkkoon dañ daan seet jigéen africain ju rafet ba jigéeni tubaab di ko def loo publicité mu simmiku léegi nag kenn simmiku loowu la yow yaa tëju ci sa néeg jël sa téléphone photo yow sa bopp waaw summi sa bopp ba set wicc léeg-léeg nga gis kuy photo yi ay weenam
léegi ngis kuy photo xar kanamam léegi ngi koo xam ne day photo ay awram di ko dugal wala di ko wane wala mu rëcc ñu di ko partagante te gis ngeen ko ba tey yàlla nu ci yàlla musal sëñ bi loolu musiba la léegi nag ana kersa jigéen di def lu ñaaw ci mbedd mi ak góor jigéen di wax ne man damay def nangam ba mujj ñu utu leen ay tur kooba yi sëñ bi loolu ana lu ko gën a ñàkki teggin ah te maa ngi wax ne sama xutba ba ma defoon ca kori moom laay waxaat fii Alas Gueye damaa waxoon ni nañ wattandiku lu araam ndax Sëriñ Tuba loolu mu ngi ci silkul jawaahiri nee na saa buñ demee ba njaaloo bari sunu borom daf nuy teg nattu yoo xam ne balaa day wàcc te ñi gën a baax dañuy ñaan yàlla lank du nangu te ji nag kër goo gis sa biir kër ba kër ga nga dendel am nañ fa appartement meublé yi ñuy loué journée 10 000 mu ngi ci dëkk bi mu ngi ndakaaru gii borom kër gi xam ko courtier yi xam ko ki ñu loué xam ko léeg-léeg waa koñ bi am ñu ko ci xam te duñ sañ a wax te appartement meublé sëñ bi góor ak jigéen nekk fa 2 heures de temps luñ fay def koo xam ne ay far dong lañ duñ jëkkër ak jabar bëggante dong moo leen boole sëñ bi ana kersa kon man dëkk naa ci koñ nit romb ma ci bés bu rafet bésu Ashura nit ñi dem reeri mu ànd ak nit dugg ci barab boo xam ne njortoon naa ne loolu amu fa xanaa kuy def dara sax ba sëñ bi ba bés yu mel noonu ñëw nga sëñ koo bàyyi bésu Ashura te it damay wax ne alaaji bésu Iid muy kori ak tabaski bésu leetul xadar bésu nisu Saabaan bésu mawlud muy gàmmu bés yii def ci bàkkaar ëpp naa def am na bàkkaar yoo xam ne ku ko def mel nga ne ku rey ab yonent bés yu mag yi da ëpp mooy yàlla kon nañ am kersa sëñ Tuubaa nee na nag kersa ñett la yaa ma laaj kersa nee na nit day am kersa digganteem ak boppam moom ci boppam mu am kersa ne man jomb naa lii ñaareel bi nee na alxayaau mahal xaaliq am kersa si digganteeg sa borom wala kenn gisul yàlla ak lay gis waaw ñetteel ba mooy nga am kersa diggante ak xalq nit ñi doomu aadama yi am na loo xam ne yow boo ko jomb la won sa bopp rusoo koo def ngir yàlla nga rus nit ñi lay xool am na ñoo xam ne fi mu ne nii ànd ak sëñ bi yenn kenn mënu koo wax sax kersa daal sëñ bi day gën a néew. mooy ñeenteel ponk bi nee na jullit bu nekk war nga am lampe bu leer. sëñ Tuubaa nee na mooy ñeenteel bi jullit bu ne war nga am lampe bu leer waa lampe bu leer ndax torsu la wala contact booy taal rek sa kër tàkk xuy ba sa faari oto ngay taal rek mu tàkk sëñ Tuubaa nee na waxuma lampe boobu de du sondal bu ñuy taal du lampe pétrole du lampe tempête du potofort sëñ Tuubaa nee na lampe bu leer dëgg nee na mooy xam-xam xam-xam booy politique na nga ko xam boo dee mécanicien oto na nga ko xam boo dee menuisier bois na nga ko xam amal xam-xam bi boo dee jàngalekat na nga ko xam na nga am xam-xam bi soo dee journaliste na nga am xam-xam bi su fekkee sëriñ nga boy ñaan na nga am xam-xam bi léegi nag ala sunu émission bi passé day ñëwaat kon xam nga tey jii sëriñ boo xam ni da ngay tariyaax sax métier la ndax da ngay ñaan ñu di la jox waaye tey ut produit bu baax di ko sangoo ak di ko diwoo ba xaw a am teint bu leer ut jesner ak gën laa yu bari chaque jour boo xëyee sol bu rafet ut ñaari bëkk néeg yoo teg ci bunt dégg nga sëñ bi bu ñëwee nga dóor teg ay plan di leen wan ne sëñ bi daa jafee gis sëñ bi daa jafee jot da ngay rang da ngay xaar da ngay nangam sëñ bi daa ami jinne te yooyu yëpp ay dóor la sëñ bi nan wut xam-xam te bu nu wut xam-xam nan ko wut ngir yàlla sunu émission bi passé xam-xam daal sëñ Tuubaa nee na ku koy wut na yàlla tax xam nga sunu émission tey damaa jàpp ne émission yi ñëw yëpp dina ci am wàll ndax jamono fii mu toll dafa mel ni jamono daal day bëgg a yàqu am na ñu ne wax na nag kenn loolu kenn waru ko wax ndax jamono yàquwul nit ñi yàqu waaye kon nit ñi waxuma la yàqu waaye ñu ngi bëgg a bon de ñi ci yëpp bokk ndax ki lay ñaanal di jëfandikoo alxuraan ci misaal wala di bind ay xaatim
ba noppi di wëlbatiku di sàkku moom ñi muy ñaanal te gis nañ ko mu ngi ci réew mi ñu yóbbu nit ku wéradi di jigéen sëriñ ba koy ñaanal tëdd ak moom yóbbu nit muy jabari jàmbur boroom këram tukki mu ñëw ñu di ko ñu kooko sàkk ko ba am ko kooko mujj wëlbati ko ne ko danaa la weer nit ñëw di ñaan di ab sëriñ ñu war koo jàppe nit ku baax moom mu def boppam nit ku bon ko xam ne damay liggéey dañu may fay te dañ may liggéey dañ may fay wéeru ci dara dul di lekk ndawal di sol lu rafet tey gis nga ci koo xam ne bërki de moo njaay moom moo waxal boppam damay mos ci gone yu jigéen ñi la xadarallah wala samaxa yàlla musal fu dëkk bi jëm yow ngay nit ku baax di doomi nit ku baax di wax loola kon yow xale yu ndaw yi nga xam ne dañuy bëgg a màgg toll ni yow baa ñi la féete ndaw di say rakk bu ñu xoolee loolu kon ñoom danañu mos di mais sëñ Moustapha loolu est-ce que du andi nii kon ñuy jàng da ngay dem ba naan est-ce que jàng amati na njëriñ est-ce que duñu gëm rek te ragal yàlla rek te bañ ko wér ci ay jàng ak tari moo tax sëñ Tuubaa wax ne fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nurun maa diraya sëñ Tuubaa nee na xam-xam du bari jàng ay téere xam-xam ne leerug yàlla la leerug yàlla gi nag moom dama yaakaar ne moom la yàlla rekki ci xol yi léegi da nga gis ku jàng ba ne ar doon woyu ba bandi te bari na ci réew mi de dafa am nit ku baax commencé wax ab taalibeem ne ko demal wëral ma kéemaan da nga gis ñetti kéemaan ma wax ci benn rek taalibeem ba dem wër ba gis ab xaj for lu mel ni ab kaamil mbindum alxuraan la waaye xaj bi mu ngi fo ci kaamil bi di ko bërëng ci suuf di ko sex di ci yuut taalibe ba dellu ci sëriñ ba ne ko man de gis naa ab dawkat boo xam ne dafa mel ni ku yor ab kaamil di ci fo mu ne ko waaw da ngeen dem ba ca kanam da ngeen gis ku jàng lool ba mokkal alxuraan man ko mu ne ci dënnam waaye su jëfee di jëf-jëfe kalbu falan toll nii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu tey xel mu sell la ngay tàggoo sëñ Moustapha moom li may tàggoo mooy bëgg mais est-ce que xam nga ne nit ñi seetaan Mefsett TV kontaan nañ ci yow hélas maa gën a bëgg ci yow ndax ni nga fexee bay génn lu mel nii ñu di ko waxtaane ci ak dal di ko wan adduna maa ngi ñaan sunu borom ñu gën a abonné gën a partagé ak commentaire yi dafagun dara ay tàmbali la ndax danañ dem tuuti ci kanam ci silkul jawaahiri fii axbaari sarairi bañ jàpp ne Sëñ Tuubaa dafa wax rek ci mbirum diine ak sharia Sëñ Tuubaa wax na ak jamono wax na ak adduna góor gu ndaw Sëñ Tuubaa wax na ak yow waxambaane Sëñ Tuubaa wax na ak yow màggat mu bajaaw di góor ak jigéen Sëñ Tuubaa wax na ak yow jongoma yi ak jigéen ñii Sëñ Tuubaa wax na ak ñoom dinañ ci ñëw ci kanam insha allahu rabbul alamin jamono daal Sëñ Tuubaa baaxal na ko jagal na ko ku baax sa bopp ku bon nag yaa xam cim TikTok Instagram Facebook YouTube xale ñoo ngi ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kon tegal sa baaram foofu bañ dellu siwaat ci Mefsett TV insha allahu rabbul alamin waaw kon ni ko sëñ Moustapha waxee rek macha allah am na solo trop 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 te yaakaar naa ni ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi ci réseaux sociaux yi yaakaar naa ni mosuñu dégg lu mel nii dégg nañu façon waar wu ne waaye ni ko sëñ Moustapha tojee ci bind Sëñ Tuubaa ci ñeent ponk yi nga xam ne lim na ko yaakaar naa ku topp Mefsett TV ak xel mu sell njariñ kese nga ciy gis doo ci gis leen luy lor ndax jamono dafa toll foo xam ni fokk nit ñi di xencu lu baax di wëri lu baax di ko seet fu mu nekk ñu jëli ko du ci nag ay yëre yu rëy du ci ay yëre yu sew du ci ay peew du ci ay kii mais ci xol la ak jëfin ak doxin boobu nag ak jëfin boobu nag bu ko ñëpp doxee rek léppay sell kon yàlla nañu yàlla doolee dimbali gi jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu tànnee jaam ñi muy nekk gën di ko gënal ci lépp loo xam bind na ko mooy jaam ñi kon boog ñu suñu borom considéré bëgg ñu mel nañu delloo noonu suñuy doxin ni nga xam ni sëriñ su baax ji ñoom lañ jébbalu ñu doon suñuy wasila nañu fexee ba fu ñu leen gisee duñu sëgg